aca 100% fele yaadune arbitre sifflé combat va final poids léger diggante Manis Fayako Babou Ndiaye Mar Manis Fayako Babou Ndiaye Manis Fayako moo yor ngembulu orange li Babou Ndiaye moo yor ngembulu rouge li Manis Fayako Babou Ndiaye Mar final poids léger di bëgg waa Fayako ak waa Mar di bëgg Mar yëpp nag bàyyuma benn c'est loolu lambak la mu lambo président bëgg naa la di la kontaane Mohamed Sarr bëgg waa ñoo jor jonwaar c'est loolu c'est njom fo pelelu e adu ne ñoo ngi lambu ndolet 100% bi amul ragal nee naa leen fu mu nekk ñu dem jëli ko indil leen loolu moo ñu war suñu diggante ak yéen pour loolu la amut leneen di ñaanal ñëpp jaamu te di ko sàkku si yéen Cheikh Ndiom fo pelelu tonto Gora bëggee naa la bëggee waa Mbour Tefes bëggee waa Port yëpp Cheikh Lam tonto Mendy bëggee naa la di la kontaane bëggee waa Djilor grand Pape Mbodj bëggee naa ko moom itam Babou Ndiaye Manis aca ne naa la arbitre batti Ada Juli Diouf borom gaage moo di Seri Awa Thior kontaane naa ko cey loolu waaw leyaru ne kenn nana den explica leyaru ne o maage fop mbogu Cheikh Ndiom waaw lambak la mu lambo waaw arbitre nee na ñu bëre arbitre yi jaar nañ ci lamb xam nañ li ñuy daj coo loolu bokkul ci lamb ji wala loolu num demee noonu daa buga woy waaye baat be ardo leen ko mu naan nen Cheikh Ndiom Manis Fayako Babou Ndiaye Mar tane Awa Thiam bëggee naa la di la kontaane Amady Ndaw Passy bëggee naa ko le grand coiffeur yéen ba ma gisee ma leer rek moo fa jaar c'est loolu aca Lamine bëggee naa la di la kontaane moom itam sama doom ju baax ji c'est loolu di bëggee waa rond point ba are Passy bi ci rond point bi leen bëggee sama grand Mahfous Taxate bëggee naa ko wala mek sufu c'est loolu aca mag ju baax ji ndey Jaxate kontaane naa la Babou Ndiaye jël na tànk ba Babou Ndiaye jël na tànk Manis Babou jël na tànk Manis o rëcc na c'est loolu Babou Ndiaye Manis waaw Babou Manis asalaamaaleykum mbooloo mi ñoo ngi nuyu ñëpp ceebi final poids léger ñu tegal leen ñaari nag ñoom ñaar ku ne amagum na benn ndangaan sambu la jóge ndeysaan ku daan di nga am nag ku daanu di nga am nag waaye nag seen cosaan nag nekk ndolet ñu jóge nag bu am génn sambu yàlla barkeel nag seen nga am wala bu amul génn ñoo fa sanc waaye bokk nañu ci ñi ko sanc cey loolu di bëgge waa Ndolet ndangaan sambu ville la woon mais tey village la ci Manis Babou Ndiaye Manis ak Babou Ndiaye donc délégation ki ko jiite mooy suñu mag Bouba Fall ñu gën ko xam ci Boubacar Sassou teg ci Ablaye Fall noonu la demee léppam fii la ko def teg ci Issa Dar muy Issa Fall muy sama tooma aja Pape Sarr bëggee naa la di la kontaane sey loolu Amadou Sarr bëggee naa la aca joojo duma la fàtte Ousseynou Fall aussi Demba Ndorong Lo grand Ismaïla Ndiaye kontaane naa ko wala Suma Ndiaye wax dëgg fa yàlla c'est loolu diggante Ndolet Ismaïla Ndiaye wala Cheikh Kanté loolu mi-temps la kon bu ñu
teranga bu yàgg diggante Manis Babou Ndiaye Umar final poids léger bu baax a baax fii ci Ndolet lay xewee bi nag bariwul ndax li tax mooy xew-xewu jamono bi xew ci ñeenti weer yi passé wala juróomi weer yi passé te yaakaar naa ne képp ku nekk Ndolet xam nga rek bi nga xam ne waa Ndangaan am nañ ko surtout waa Mbaaleen Kër ga ndax demoon nañ sax ba si diggante ñuy xalaat ne est-ce que teranga bi ñu waxoon fale est-ce que nañ ci mun a dem parce que am nañ ci jafe-jafe bu rëy. Babou Ndiaye Manis mais dafa nekk loo xam ne. acca ne naa la di kontaanee CEDEAO commune Mbab foog ñu def ko. loolu moo tax bëgg waale seen président waxtaan tonton Koli Dip di ko kontaanee bu baax a baax ci Lamboulaye ak Ablaye Ndiaye. Fall aussi ma sant Fall yaroo si Fall nampu noonu la Fall demee buñ ci waree wax mun naa ci xuus cey loolu ba jàll ba li jattoon Cheikh Ibra Fall jot ma kon duñ ci mun a sori léegi xanaa suma papa lamb ak lamu lambo jege si cey njom na joxe teranga yi nga xam ne moom lañ fi yore sama nijaay bëgg naa la tonton Bouré Diouf di ko kontaanee foofa ca Mbulum di bëgg képp ku fa yeewoo kii woy Babacar Ndour Njurbel kontaane naa la yow itam yaa moom soutien boobu cey Ibu ordinateur bu Passy kontaane naa la Papa Issa Fall moom soutien bi cey loolu gaay ñong ca de oxe na faka kii tëgg Manis Pape jëlal sa soutien soutien bi jaka ji moo ko moom Manis faya ko waaw Babou Ndiaye Pape Ndour borom Espagne kontaane naa la noonu la demee série ami c'est loolu jàmm ci yow aca Grand Aziz ba bëgg naa la borom Fatick 100 000 aca mooña kontaane la yow itam c'est loolu 200 000 300 000 lamb ak lamu lambo 400 000 500 000 waaw waaw indi au moins 10 millions wala 3 millions mais li xew Manis mu nga ca jamono bi dafa xaw a jaxasoo surtout suñu côté fale waaw Babou Ndiaye Manis ba léegi Ousseynou Kaba ñoo ngi ci combat ba ak ñim ma jabaru Issa Mbaru acca ak kon ñabi waaw ak Modou bu doon Alaaji Abdoulaye ñoom ca ñoom ñaar Alaaji Abdoulaye bi nga xam ne moom moo nekk Mbaane Manis Babou Ndiaye di koy xëy jërëjëf Manis ak Babou temps ba jeex na ñu déglu Manis ñu déglu arbitre Manis ak Babou Ndiaye ba xam nu arbitre di wax c'est loolu Manis jël na nag ba Manis bu fayaa ko jël na nag ba waaw waaw noonu la demee c'est loolu